Sabbal Tombu Net yéenekaay bi léppam di wolof dale ci wolof yam ci wolof. waaw bokk yi teewlu mboor kon ñu fas yéene dellu si rek ci mboorum dammeeli Kajoor yi xam ngeen di ñëwoon nañu ak yéen ba xew-xew boobu xewoon njool baaxoñ te mooy faat gi nga xamante ni ma Malick Coro Njëgeen faat na ko baayam ma Sàmba Takko ba ñetti doomi baayam yooyu muy Maxre Jëkkuli Biram Mànga ak Daaw Demba doon ñëw di way di wallu ci seen baay fekk faat nañu ko ma Malick daw delluwaat Bawal loolee nag bi mu amee Maxre Jëkkuli moom la jàmburi Kajoor yi nga xamante ni ñooy fal Dammeel fal mu wuutu baayam moom Maxre Jëkkuli moomu nag toog na ci Dammeel gi fukki at ndax atum junni ak juróom-benni téeméer ak fukk la toog astafurlah Maxre Jëkkuli waaw fukki at la toog ci Dammeel gi atum junni ak juróom-benni téeméer la toog ba atum junni ak juróom-benni téeméer ak fukk muy 1600 la toog ba 1610 moom nag di Maxre Jëkkuli fukki at yooyu mu doon Dammeel fukki at la yoo xamante ni fukki at yu neex la ci Kajoor Kajoor gépp bég ci moom ndax fukki at yooyu ci ak dal lañu nekk ak jàmm songuñu kenn songu leen kenn lëlut alali jàmbur Kajoor gépp ma Kajoor daj kon fukki at yi mu doon Dammeel fexe na ba Kajoor nekk ci ak dal bég lool di dund gu neex moom nag ci atum junni ak juróom-benni téeméer ak fukk di 1610 ci la faatu kon fukki at la def ci Dammeel gi ba mu faatoo rakkam ji toppoon ci moom di Biram Mànga moo ko wutu ci Dammeel gi moom def na fa fanweeri at Maxre Jëkkuli fukki at la doon Dammeel waaye rakkam ji di Biram Mànga wuutu ko moom def na ci Dammeel gi fanweeri at yooyu nag ñu fukki ati magam jee doon Maxre Jëkkuli mel fanweeri at yi Biram Mànga doon Dammeel daa wéyal loole magam ja defoon di Maxre Jëkkuli te mooy Kajoor nekk ci dal bég naat songuñu kenn songu leen diirub fanweeri at yi mu toog doon ko Dammeel kon Maxre Jëkkuli ak rakkam Biram Mànga ñoom ñaar seenu nguur ñeen fukki at la ñeen fukki at yoo xamante ni ñeen fukki at yu ànd akuk dal la ñeen fukki at la yoo xamante ni Kajoor dootu ko fàtte ci neexaay goo xamante ni seen ñeen fukki at yi neex na ko kenn ku nekk ci sa yitte tiitoo xare kenn jëlul sa alal ñoom itam jëluñu alali kenn ndax seen maam di Ambari Ngoone Sobel ak seen baay Masamba Takko kenn ku ci nekk buur ba Jolof doon na la song
Masamba Takko moom waxuma la buur ba Jolof waaye doomam moo ko rey waaye ñoom seen ñeent fukki at yi Kajoor ci ak dal la nekk. kon moo ko rëy jë Koli ak Biram Manga seen ñeent fukki at yooyu ñu doon Dammeel moom amuñu ci lu ñuy wax lu may ak dal la, amuñu xeex muñ leen mën a nettalil wala ñu def lu dul noona lu ñu leen mën a nettalil. kon ñoom ñetti doomi baay yi doon wàllu si seen baay ca Njool Baaxoñ, ñaar ñi di Moxorey Ja Kuli ak Biram Manga, ñeent fukki at yi ñu doon Dammeel Kajoor dootu ko fàtte. bi nga xamante ni bii nag Biram Manga gannaaw ba mu doonee fanweeri at ci atum junni ak juróom benni téeméer ak ñeent fukk ci la saay faatu. bi mu faatoo nag seen rak di Daaw Demba moo falu doon Dammeel. ñaari magam yee seenu nguurug dal la, ndax Daaw Demba moom ak nguuram dana neex ci waa Kajoor ndax nguurug dal lay doon, ñu topp ko. kon di nga xamante ni Biram Manga saay na faatu na, Daaw Demba moom lañu fal mu doon Dammeel. moom Daaw Demba googu nag wax nañu ni am na lu ñu xamoon ci moom bi muy gone, muy ak ndëngte ak réew lool. loolu moom nee nañu bi muy tur tànk lañu ko xamoon ci moom te musta tàggoo ak moom. nee nañu nag yooyu nekkoon ci moom muy ak ndëngte ak réewande ji mu gone woo. nee nañu bi mu faloo doon Dammeel li ñuy wax ni jikko du ganeyaan, nee nañ jikkoom yooyu teel nañ koo fekk si lool ci gàngu naay yi, ndax bi mu doonee Dammeel li mu njëkk a def mooy doomi magam ji Moxorey Ja Kuli mi wutu woon Masamba Takko, doomam yiñ doon wax Maajoor Fatim Golleñ, moom ak yaayam ak bokkam yépp bokkoon ci néegu mu yooyu daf leen a génne Kajoor. maanaam doomi magam Moxorey Ja Kuli mi njëkk a wuutu bàyyam Masamba Takko, doomam jiñ doon wax Maajoor Fatim Golleñ moom la Daaw Demba boole ak yaayam ak i bokkam ñoom ñëpp daqaleen ñu génn. ñoom néegu mu yooyu la ñu woon, mu daqaleen ñu génn Kajoor. daal di waxit ni benn baadoo la dootu takk jabar. sëy moom bu rekk ko dee ci def, waaye yéen baadoolo yi nga xamante ni du ngeen ni buur kenn ci yéen dootul takk jabar. daal di tànn màggat yi nekkoon mbul yépp génne leen ni leen bu ma leen génnewul dëkk bi itam sama tata ji moom bu ma leen fi gisati, bëggatuma teg màggat bët. demoon na bay tere baadoolo yi ngir ñuy sol tubéy, tere woon na leen itam ni yéen baadoolo yi kenn bu ci kenn xoromati bu ci kenn xoromati sag togg gi dee leen ko lekk noonu, waaye xorom ni muy neexaleeg togg man buur rek maa ko yeyoo.
kon yéen seenu togg bu ci kenn defati xorom ndax loolu maag samay doom rek bànneex boobu doo ko war a am. kon magam moo faloon Kocc def ko laman jamatil ñëpp nungul Kocc ci Kajoor ni ku jub la ku mën a wax la te booba Kocc ci fanweeri at ak juróom ci lay toll waaye bëggoon Daaw Demba lool amoon cofeel ci moom loo xamante ni ba muy gone la tàmbali woon a am cofeel ci Daaw Demba te falu gi Daaw Demba falu ci ndameelu Kajoor gi sax yàlla Kocc Barma moo ko dox ndax xelam mu rafet ak mën a waxam moom moo doon dem ci mag ñi ak néegub xaagaan ñi nga xamante ni bii jëwriñ mbul ci la daan génn mu ni leen daal dama bëgg ngeen gëmm seeni bët ci lii Daaw Demba daan def bi muy gone loolu ak ngone rek moo ko ci dugaloon loolu daal dama bëgg ngeen gëmm ci seeni bët rek te ngeen fal ko mu doon dammeel kon ndammeelam gi ngi tax ñu fal ko Kocc Barma ca la bokk waaye nee na Kocc bu mu duggati sama kër bu mu duggati ci tata ji fu ma toogati sax bu mu fa jige nga xamante ni Kocc at mu jot li ziyaara lañ ko mën a tudde ndax hommage la yoo xamante ni bii dañuy ñëw at mu jot di ko nuy si dammeel bi at mu jot léegi daal ziyaara boobu wala seet si boobu dong moom la may Kocc ngir mu dugg ci tataam jooju te la taxoon ñu doon ko ci dugal it mooy la taxoon ñu nungu woon mu di leen gis mooy li mu doon laman jamatil nga xamante ni ndomb ak tànk la ko magam moo ko takkaloon mu am lu mu daan lijjanti ci mbirum nguur gi loolu rekk ko fa daan dugal waaye dameel nangootul woon mu jege ko léeg-léeg sax moom Daaw Demba doon na def ay pexe ngir ndomb ak tànk googu di laman jamatil bi ñu takkaloon Kocc ñu tekki ko waaye néegub xaagaan bi dañu doon jàppale Kocc mosuñoo nungu moom Daaw Demba mu tekki ndomb ak tànk googu nga xamante ni takkalu ko woon magam moo ko takkaloon kon moom mel na ni ñu ko jàppale woon daa falu rek teg leen fële wax nañu sax ni mbaadoole yi moom da leen ni woon dootu leen takk soxna waaye jàmburi Kajoor yi nga xamante ni ñoom mayoon na leen ñoom ñuy takk soxna waaye ku ci takk ab jànq moom Daaw Demba mooy njëkk a fanaanoo soxna sa yow nga di ca doog a jot kon mel na ni moom yaari magam ya ko jiitu dal gu waa Kajoor amoon ci seenu ndameel am nañu mitit wu ni tollu ci ndameelu seen rakk ji di Daaw Demba
léegi nag Daaw Demba song na Kocc ci ay pexe bëgg ñu tekki ndomb ak Kocc. kon léegi Daaw Demba mi ngi cokkaas laman jamatil Kocc bëgg rek Kocc wax ko lu ñaaw walla mu def ko ba mu jaar ca tekki ndomb ak tànku laman jamatil gi mu doon. waaye Kocc ku yeewu woon la. loolee Dammeel bëggoon mayu ko saa bu amee jotu gis ko walla ñooñam lu baax lay wax ci moom ak di ko màggal, ndax Daaw Demba bëggul lu may mu wax ci moom lu dul noonu ba mu wàcc ko. bi mu fexe yooyu bëgg Kocc wax ko lu dul noonu ba mu tekki ndomb ak tànk gi, mujj na muy def ay pexe ngir ñu faat maanaam ñu rey Kocc Barma. waaye Kocc na mu defoon rek loolu yëpp muy fexe ba du def loo xamante ni danañu ni moom kat moo ko def, ndax li mu wax Dammeel walla mu def ko Dammeel waru ko woon a def. ngir faat Kocc Daaw Demba benn jaamu néeg benn jaamu buur bu ñu doon wax Cee Njaay moomu la woolu woon mu ñëw mu ni ko dama bëgg nga rey Kocc, fexeel ba rey ko, fexeel ba mu wax ma lu dul noonu walla mu def ko, boo ko reyee ñu mën laa layal ni daa tooñ Dammeel moo tax ñu rey ko. Cee Njaay di fexe loola, waaye Kocc Barma ca ñor ga muy moytu loolee di ko daw. Cee Njaay ndigal loolu ñu ko digaloon ngir mu faat Kocc bi mu ko defut, Daaw Demba ni Cee Njaay mii de damaa wor, te moom Cee Njaay moo jiite woon jaami buur yi. bi nga xamante ni Cee Njaay réyul Kocc, lan la Daaw Demba def, dafa wóolu Cee Njaay ba mu ñëw mu ne jàpp leen ko rey ko ndax damaa wor, li ma ko doon def loo defu ci dara. ñu daal di jàpp Cee Njaay def ko ni ñuy def xarum Tabaski, daal di ni ko deqet rendi googu ñu rendi Cee Njaay nag tasaaroo lool, coow li bari, ñu ni Dammeel di rendi na Cee Njaay. waa Kajoor gépp nag mer ñi Dammeel bii nag mi nga bëgg a weesu fañ ko rëddaloon, ndax moom kat bis bu set rek mu def aw njombe mu gën a rëy ba mu defoon. nan lañu def ñoom jàmburi Kajoor yi dañoo woote am ndaje ci ak yàllu bu kenn yëgut ci njukki digganteem ak Pekkees 1 kilomètre lay doon, benn ñay walla ñaari ñay. ba ñu koy wootee jëwriñu mbul bi nga xamante ni moom moo topp ci Dammeel sax ñëw na ca ndaje ma, ndax dem nañu ba ñoom ñooñu muy jëwriñu mbul ak ñoom ñëpp yëfi daal kenn xamatul mbir mi lu muy nuru. Dammeel gii daal doy na waar fi lu toll. ba ñu dajee ca ndaje ma, Kocc xam ngeen ni sunu borom mayen na ko am xel. bi jëwriñ mbul ñëwee
ñu waxtaan ñu ni kocc xalaatal mu am xalaat bu mu xalaat ñu ne nag nan ko denc ci sunu biir tey xaar bis bi nga xamante ni bii ci la ñuy jëf sunu lii nu wax maanaam ab ëttam itam bari na gor yu bari yooyu daf leen a dàqoon ni leen bu ma leen gisati sama kër sama tata ji bu ma leen fi gisati te ñooña mooy jàmburi Kajoor yi nga xamante ni ñoo ko mag ndax moom booba juróom fukki at ak juróom la am gor yooyu nga xamante ni ñoo daa jigee dammeel di ko xelal ba ñu ñëwee di ko digal di ko xelal ngir bëgg ni muy doxalee mu wàññi ko daf leen a dàq ne leen bëggatuma leen a teg bët te ñoom dañoo ñëwoon rek di ko xamal ni ko li fi sa maam sosoon sa baay ñëw jaar ca dañoo bëggoon nga jaar ci lañ ko doon digal defu ko waaye daf leen ni bëggatuma leen a teg bët bu leen duggati ci sama tata kon dàq na màggat ña mag ña jàmburi Kajoor yi itam mu toroxal leen te dañ ko doon xelal rek mu daal di wut ay gone ñu wër ko nga xam ne mel na mag jigewu ko ay gone rek ñoo ko wër am na genn takkusaan mu ànd ak ñoom di doxantu ba seen aw yëkk bu taxaw ci aw tund ñett di waaj a soo yëkk wi rafet lool der bi di melxet mu di ko xool ba yàgg mu ni leen gis ngeen yëkk wale deram bee na mu rafete moom laa bëgg ngeen defal ma ko mbubb ñu daal di dem rey yëkk wa fees ko jël der ba ñawal ko ko mbubb mu sol ko ci tooyaay bi der bi demee bay wow nag di wow ci yaram wi summiwul mbubb bi der bi di wow di ñas ba mujj dammeel mën a tuyet dammeel mën a tutandoo yi ndax der baa ngi wow rek di ko bës di ko naj di wow mu dem ba mën a tuta noyyi ndax derub nag bi mu def mbubb moo wow ci kawam te ay gone rek ñoo fa nekk ndax dàq na mag ñi am ca gone ya fa nekkoon ku ko ni man dama bëgg a dem wooyi sama baay ndax nun amuñu ci xalaat ndax moom bu ñëwee am ci pexe mu ni ko kon dawal wooyi sa baay bi kooku demee wooyi baayam ñëw ni leen jëlal leen ma dammeel bi ak mbuumi daal di wut ndaalu mag duy lu ko ndox ba ndaala fees mu jël dammeel bi dugal ko ci ndaali ba bopp bi rek di feeñ mu bàyyi ko ca bi der bi tooyee di bàyyi ndax ndox mi di bàyyi ba ñu mën a summi der ba ñu daal di koy summi dammeel doog a mën a noyyi mu mel ni li wolof yi wax naan mag mat naa bàyyi ci ab dëkk loolu feeñ na ci Daaw Demba mii dàqoon mag ñi te buñ jëliwul woon mag mu fexe ba dindi mbubbam mii kon day dee rek te mbubb yi dara dugalu ko ci woon lu may bew xool na nag wi jar bi rafet mu ni nañ ko defal mbubb ndax moom moo yilif Kajoor ndax ba ko mag ma xettilee ba faatuwut dafa woowaat mag ña ñu ñëw déedéet dafa dàq ñoo ñi ko daan xelal te biir ñooña laman jamatil doon Kocc Barma
ca la bokkoon. Kocc Barma Biram Mànga mi wootoon ma xureeja kuli moo ko takkaloon ndomb ak tànku Laman Jamatil waaye bi mu ñëwee ànd ak ñooñu te Kocc dafa juboonum xel mën a wax ñëpp xam nañ ko bokk na ci ñi Daaw Demba dàqoon. noo ngi lay ñaan nga feeñal sa yëg-yëg ci vidéo bi te bu dee bëggoogoo bësal fii ak fii ngir lépp lu ñu dugal nga mën cee teel a jot.